أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله حيلي ومرحبا بكم في قناة النحو والإعراب، القناة التي تبسط لكم القواعد اللغة العربية خطوة بخطوة. إن شاء الله هذا الدرس موجه خصوصنا لإخواننا وأخواتنا الناطقين بلغة الولف ولكل من يريد فهم النحو والإعراب بطريقة سهلة وواضحة إن شاء الله. هذا الدرس سنتناول معكم الأمثلة والتمارين تساعدكم على الفهم والتطبيق. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من دروس النحو والإعراب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab ngeen ànd si seen mbokk Oustaz Abdullah Hili. ñu fas yéene dellu si tey nag si suñu ñaareelu exercice incha allah si téere bi di Nahwul Waadih. ñu ngi si juzul awwal mooy téere bu njëkk bi. tey nag suñu exercice bi lum ñu bëgg wax foofu nee na kawwin min alkalimaati alaatiyati jumalan ismiyatan tataallafu kullu minha min almubtada walxabari. boo xoolee fii exemple fii nii boo xoolee fii dafa jaxase mubtada ak xabar yi, da leen a jaxase fii daa jël mubtada ak xabar mu daal di koy jaxase si jumla yi. léegi nag lu mu bëgg daa bëgg a xam ndax comprendre nga mubtada ak xabar mooy jumlatul ismiya. nee nañ la mubtada ak xabar moom la ñu tuddee jumlatul ismiya. bu fekkente ne jumlatul fi'liya nee nañ la fi'lu mooy jiitu. bu fekkente ne fi'lu moo jiitu fa'il ñëw, loolu la ñuy tuddee jumla boobu moom la ñuy tuddee jumlatul fi'liya. amma nag bu fekkente ne mubtada ak xabar la mooy tur moo daal di jiitu si jumla boobu moom la ñuy tuddee jumlatul ismiya comme nuñ ko jàngee si buntu bi. moo tax tey nag suñu exercice bi lum ñu wax nee na daa jaxase mubtada ak xabar, da leen jaxase si biir fii. léegi nag yow yaay xool mubtada bu si nekk ak xabar bu si nekk nga daal di leen boole. ngay xool ñaar yu ànd nga daal di leen boole, ñaar yu ànd nga daal di leen boole, ñaari paire nga daal di leen boole, ñaari seex nga daal di leen boole pour mu leer. waaw bu si nekk am na seexam. léegi bu si nekk seexam nag moom ngay ut moom ngay recherche fii, moom ngay xool fii ba xamee seex bi nga ne ko ñu tee yóbbu ko si beneen seex bi. voilà pour ngeen comprendre ko. kon dafa jaxase mubtada bi ak xabar bi. léegi nañ ko xool. kon na ngeen xool seen kay incha allah rabbi ngeen bind foofu exercice yi. loolu dina leen dimbali bu baax a baax. ngeen bañ kaa bind si téere yi. bu ngeen ko bindee si téere yi rek beneen yoon keneen mun naa bëgg utiliser téere bi, bëgg see jàng fekk ngeen bind téere bi, loolu day yàq téere bi. kon na ngeen bind exercice yi si kay yi. léegi nag fii nee na la as-sawbu mooy yére. as-sawbu mooy yére. léegi as-sawbu ban jumla mooy peeram. as-sawbu mooy yére bi mooy mubtadaw bi. ban la war a àndal fii si jumla yi nii. boo xoolee fii dane mumazzaqun dafa xotteeku, maxluujun mooy dañ kaa wit, almaydaanu mooy mbedd mi, zaabilatun dafa nooy, albaabu mooy buntu, muxlaqun dafa tëju, alzahratu mooy fleur, alqutnu mooy coton, mustaalatun mooy mu ngi tàkk, annaaru mooy safara si, fasihun dafa yaatu. léegi as-sawbu bi mooy yére bi, yii nii yépp ma lim fii ban moo war a ànd ak moom, ban moo war a ànd ak moom. kon bu ñu xoolee ba xool mumazzaqun moom moo war a ànd ak as-sawbu. mumazzaqun dafa xotteeku. boo ne as-sawbu mumazzaqun, aha foofu ñoom ñaar dinañ ànd, mooy yére bi dafa xotteeku. kon as-sawbu mumazzaqun ngay bind. as-sawbu mumazzaqun mooy yére bi dafa xotteeku. kon ñoom ñaar ñoo ànd. kon as-sawbu peeram mu ngi nii, bi mooy seexam mooy mumazzaqun, ñoom ñaar ñooy ànd. fii mu ne la maxluujun mooy dañ kaa witt. maxluujun nag dañ kaa witt. lan lañu war a witt fii?
fii kon maxluujun kan la ban la war a àndal kon alqutnu la war a àndal mooy coton bi alqutnu maxluujun alqutnu nekk mubtadaw maxluujun nekk xabar kon alqutnu maxluujun ngeen di bind maxluujun nag mooy coton bi buñ koy dindi mooy bu ñuy dindi mooy lu ñuul lu nekk ci biir mooy ji bi waaw xam nga ji coton buñ koy witt dañ koy witt après génne mooy ji mooy lu ñuul lu nekk ci biir mooy ji bi dafa ñuul moom moo nekk ci biir loolu la ñuy génne loolu la ñuy tuddee maxluujun mooy dañ kaa génne da ngay rocci ji bi mooy lu ñuul lu nekk ci biir nga daal di koy rocci loolu la ñuy tuddee maxluujun kon fii alqutnu maxluujun ngay bind alqutnu nekk mubtadaw marfuun maxluujun nekk xabar marfuun kon ñoom ñaar ñoo ànd alqutnu maxluujun léegi beneen misaal bi mu ne la almaydaanu mooy mbedd mi almaydaanu mooy mbedd mi après ban moo war a ànd ak moom kon boo xoolee fii kii moo war a ànd ak moom mooy fasihun almaydaanu fasihun mooy almaydaanu mbedd mi fasihun dafa yaatu gis nga almaydaanu fasihun mbedd mi dafa yaatu kon ñoom ñaar ñoo war a ànd kon kii mooy peeru almaydaanu kon da ngeen di bind almaydaanu fasihun fii mu ne la zabilatun mooy dafa nooy fleur la ñuy wax dafa nooy zabilatun dafa nooy fleur la ñuy wax zabilatun kon fii azzahratu bi moo war a ànd ak moom zabilatun kon da nga naan azzahratu zabilatun azzahratu zabilatun moom ngay bind ci kay bi azzahratu fleur bi zabilatun dafa nooy gis nga kon ñoom ñaar ñoom ñoo ànd kon azzahratu zabilatun fleur bi dafa nooy léegi boo ko irab azzahratu day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi zabilatun nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi fii mu ne la albaabu mooy buntu léegi buntu bi lan moo war a ànd ak moom kon kii moo war a ànd ak moom mooy mughlaqun mooy dafa tëju albaabu buntu bi mughlaqun dafa tëju gis nga ñoom ñaar ñooy ànd albaabu mughlaqun ñoom ñaar ñoo ànd kon kii mooy peer bi gis nañ ko albaabu mughlaqun léegi boo ko irab albaabu day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi mughlaqun nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi fii mu ne la azzahratu kii wax nañ ko mooy zabilatun alqutnu tamit trouvé nañ ko mooy maxluujun voilà fii mu ne la mustailatun mooy mu ngi tàkk kon misaal boobu mustailatun mu ngi tàkk lan mooy tàkk kon da ngay jël annaaru mustailatun annaaru mooy safara si mustailatun mooy mu ngi tàkk gis nga kon ñoom ñaar ñooy ànd annaaru mustailatun ñaar yooyu ngeen di bind annaaru mustailatun léegi boo ko irab annaaru day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi mustailatun nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi kon bu ngeen xoolee yi yépp trouvé nañ seeni paire kon lii moo nekkoon suñu exercice tey incha allahu rabbi bu ñu ñëwaatee ñu daal di koy continuer jël suñu ñetteelu exercice ak ñeenteelu exercice ba juróomeelu exercice bi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh